الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله bokki noo ngi sant yàlla sunu borom tabaraka wa taala di julli ci yonentam ba sallallahu alayhi wa sallam di leen nuyu ci nuyób lislaam muy assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu gannaaw loolu noo ngi ñaan yàlla sunu borom subhaanahu wa taala mu boole nu saxal ci siraatal mustaqim boole nu defal jàmm ci àdduna defal ñu ko yowmal qiyaam defal ko mboolem jullit bokk yi dellu si waat nañ ci bind bi nu daan amal ci dimanche ju jot nga xam ni nu ngi koy jëmale ci fiqhu yàlla dogal na ñu ngi yemoon ci suñ bind bu mujj ca mbir ya nga xam ni ku mu dal ku nekk rek sangu farata war na ci moom ku mu dal ku ne sangu farata war na ci moom tey insha allahu taala bu ànd ak ndimbalu sunu borom danañu jëmale sunu fàttali ci naka lañuy sangoo cangaayal farata lu jiitu loolu nag daanu wax la nga xam ni mooy faratay sangu cangaayal farata am na nag ci boroom xam-xam yi ñu bind ni ñaar la am na ñu bind ni benn la léegi nag ñi bind ni ñaar la dañoo wax ni ba ca njëkk mooy yéene ba ca topp mooy raxas cër yi yépp ci ndox mi maanaam mboolem cër yi yépp na tooy xépp ci ndox mi ña wax ni benn la nag bii ma mujjee wax dong lañu wax boolewuñ ca yéene li tax loolu am nag mooy ñi ci boolewut yéene dañu kaa boole ca charte ya léegi nag diggante charte ak farata li leen teqale mooy farata mi ngi amee ci biir jaamu yàlla gi charte nag mi ngi amee ci bittik jaamu yàlla ga looloo tax am boroom xam-xam yu wax ni yéene bokkul ci farata yi waaye ci charte yi la bokk ndax ma ngay amee ca bittik jaamu yàlla ga am ñu wax ni déet ci farata yi la bokk nu boole ko ci muy ñaar muy yéene ak raxas mbooleem cër yi yépp waaye lu mën a xew lu nekk rek yéene gi moom faw mu am mboolem lu waay ji def ci jaamu yàlla yéene faw mu bokk ca ndax am na ca solo lool yonent bi sallallahu alayhi wa sallama jàngaloon na xeet wi ni leen innamal a'malu binniyaat wa innama li kulli mri'in ma nawaa nee na jëf yi yépp mi ngi aju ci yéene kenn ku ci nekk nag la mu yéene dongu lay am kon yéene gi faw mu am ci yéene moom lu mën a xew lu ne faw mu am ci yéene gi nag du wut ni dañ koy tudd ci sunu làmmiñ waaye lu ni fas ci sunu biir xol lay doon dañuy fas ci sunu biir xol ni noo ngi jóg ngir defi jaamu yàlla sangam waaye nag doo ko tudd ci saw làmmiñ naan fas yéene naa def jaamuk yàlla sangam waaye déet danga koy fas ci sa biir xol képp mu doy sëkk loolu doy na beneen farata ga mooy raxas mboolem cër yi yépp ci ndox mi maanaam xaslu jamiil a'daa raxas mboolem cër yi yépp ba yàlla di wax ni su ngeen amee janaba na ngeen sangu ji sangu googa la ca borom bi jublu mooy ñu raxas cër yi yépp ci ndox mi ba mu mat sëkk kon matal cër yi ci ndox mi kooku ci farata yi la bokk am nay sunna nag sunna yi boo ko dégloo moo lay jàngal ni ñuy sangoo ci ngay déggee ni nag su fekkoon ni kon nit ki dafa war a sangu cangaayal farata mu ñëw taxaw jël siwo ndoxam mbaa satal ak ndoxam mbaa mu ubbi ab sasam sang yaram wi wépp ba mu tooy xipp ba set wecc mboolem cër yi yépp gannaaw ba mu yéenee kon kooku am na sangu farata maanaam yéene na ñëw jël siwo mbaa satalaam mbaa robineem sang yaram wi ba mu set ba lépp tooy kon kooku am na sangu farata waaye nag
defee ko ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan defee day moo gën a baax kon ki ko mënul bu defoon loolu it baax na, waaye nag ki ko mënul na ko fexe jàngi ba xam ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan defee. sunu yaay Aïchata yal na ko yàlla gërëm jàngal nañu na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan defee. sunu yaay Maymuna yal na ko yàlla gërëm moom it jàngal nañu it na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan defee. kon xam ngeen lenn ci jaamu yàlla yi nga xam ne xeet wi dañ leen a war, am na ci yenn yoo xam ni soxna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek ñooñu ko mën a jàngal. soxna yi képp na ko mën a jàngal ba nu xam ko, ndax ñoo koy fekke ñoo koy gis. kon bu ñuy sangu cangaayal farata li ñuy njëkk a def mooy dindi sobe si nga xam ni moo taq ci sunu yaram. maanaam li ñuy njëkk a def mooy xool sobe si taq ci sunu yaram wépp ñu dindi ko ba mu set wecc. maanaam su fekkee nit ki jóge na cib sëy wala yu mel noonu, yaram wi du ñàkk am lu taq ci sobe sax, loolu na ko dindi ba mu set wecc bala moo tàmbali. waaye it mu raxas ay ñaari loxoom lu jiitu nag mu koy def ci ndox mi. waaye nag su raxasee sobe yi ba mu set, maanaam raxas nag ba mu set ba dindi na sobe si sépp, na raxasaat ay loxoom ba mu set, moo xam mu raxasee ko suuf wala mu wut lu mu ko mën a raxasee loo xam ne lu laab la, même bu dee saabu wala omo. ndax ci xadiisub sunu yaay Maymuna daf ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indiloon naa ko am ndox ngir mu waajal sangul farata. nee na day la mu njëkk a def mooy daa raxas kanamam ba mu set, maanaam xubbiku na, mooy dindi na sobe si fi mu taq yépp ak la ko wër. nee na ba ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam defee ba noppi, daa jël loxoom bomb ko ci suuf si mbaa ci miir bi raxas ko ba mu set. loolu lim ci jublu rek mooy gannaaw loxo yi raxas na sobe sa, mu raxasaat loxo yi nag ba mu set wecc bala mu ko tabbal ci ndox mi. kon su fekkoon da nga nekk ci toilette yoo xam ne amul suuf mbaa miir ba mënoo ko ca bomb ndax ni karo la wala yu ne mel, kon mën nga jël saabu raxasaat say loxo ba mu set wecc nga doog a tàmbali nag dugal ko ci biir ndox mi tàmbali def li ngay def. gannaaw kon xubbiku nañ ba noppi ba raxasaat sunuy loxo ba mu set, léegi nag nu tàmbali di def njàpp, maanaam di jàpp comme ni ñuy jàppoo bu ñuy waajal julli. njàpp lii nuy def nag wax nañ ne benn nga koy def, waaye nag soo raxasoon cër bi benn it te matul, danga koy dolli ñaar ba ca ñett sax mën na ko doon. maanaam boo raxasoon cër bi benn raxas mu set mat sëkk ci ndox mi, su boobaa doy na sëkk. waaye su matul it nga def ko ñaar ba ñett ba mat sëkk, loolu moo gën. boo agsee ba ci bopp nag danga koy def ñetti yoon moom faw. su ko defee nag nga xàllil biir karaw gi, maanaam karaw gi ci boppam nga fexe ba ndox mi mën a dugg ca biir. kon maa ngi jàpp, maanaam xubbiku naa, raxas naa samay loxo ba mu set wecc, nag tàmbali naa jàpp njàppul comme julli. su ma jàppoo ba agsi ci bopp nag ma raxas ko ñetti yoon. naa fexe nag ba ndox mi dugg ci biir karaw gi, na laal deru bopp bi. loolu nag kon jigéen ñi ñu bàyyi ci xel, ku ci dem bay sangu ji da nga fexe ba takk sa karaw gi takkin goo xam ni booy sotti ndox mi ci bopp bi, ndox mi dina mën a àgg ba ca der ba. kon jigéen ji teg perruque mbaa greffage ak yu ni mel, bu ca àggee na ko teggi mooy li gën, donte def ko daganul nag. maanaam def ko budul dara it daganut, waaye boo àggoon ba ca sangu la it da nga koy teggi moom, ndax ndox ma mën a àgg ca der ba. waaye boo defee loo xam ne ndox ma dana tax cër ba du tooy, kon sangu ga du mat, te bu matul sangu ga du baax, te su boobaa boo ca jullee du baax. kon dindi lépp luy tere ndox ma àgg ca der ba, muy góor muy jigéen nag. donte jigéen la ju teg ci ay weewam lu koy tere ndox ma tooy, na ko dindi.
bu dee émaay doonte dëgganul it mu dindi ko ba mu set. boo déggoon ni fuddan la it nga xam ni loxo ba daa xonq ndax fuddan ga loolu moom jarut dindi ndax fuddan soosee du tere ndox ma àgg ca weewa mbaa ca der ba. waaye boo déggoon ne émaay laak yu mel ne yi ñuy teg comme pose ongle ak yooyu defe naa ndox ma dana du mën a àgg ca der ba, kon dindi ko mooy li gën bokk jullit yi. bu nu noppee it mu àgg continuer njàppam raxas nopp it na dugal ndox mi ci biir ba nga xam dina mën a raxas ci biir lépp ba mu set. foofu nag bu ko neexoon tey mu bàyyi tànk ya mu bañ a raxas tànk mu mujjee ko, waaye su ko raxasoo nit baax na. loolu yëpp ci wuuteeg borom xam-xam yi la. kon boo jàppoo ba agsi ci nopp nga bàyyi tànk ya boo ko raxasagum. ci xadiisu sunu yaay Maymuna bii sax noonu la ko waxee, nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi mu defee loolu ba jàpp ba àggal raxasul tànk ya da ko bàyyi raxasul tànk. kon bi mu defee nopp rek dafa bàyyi tànk ya noonu. lu ca des nee na mu daal di jël am ndox bëbbal ko sotti ko ci boori ndeyjooram, maanaam mu tàmbale ca kaw bopp ba ca digg ba mu xaaj ko parti ndeyjoor bi raxas ko mu wàcc ba jëm ci suuf. mu defaat ko ci booro càmmooñ bi, maanaam tàmbale na ca kaw bopp ba raxas booro càmmooñ bi moom it raxas mu wàcc ba ci suuf. def ko fi féete kanam moom it tàmbale ca kaw bopp ba wàcce ba ci suuf. defaat ko ci gannaaw raxas tàmbale ca kaw bopp ba ci suuf. nee na nag yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi mu ko defee ba noppi dafa àndu beneen place daal di raxas ñaari tànkam ya. noonu la ko yaay Maymuna jàngalee ci njàngalem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ci waxi borom xam-xam yi nag am nañu ni donte da nga jàpp ba agsi ci nopp raxasaalay tànk daal di continuer it su boobaa baax na, waaye su la neex it mën ngaa mujjee tànk ba noppi ci sam sangu nga raxas say tànk mu daal di jeex. kon loolu mooy sangu cangaayal farata. ki koy def nag na bàyyi xel yenn béréb yi nga xam ne daa xaw a ruqe, na fexe ba ndox ma àgg ca, ndax cër yi yépp tooy farata la ci cangu gi. kon su amee lu tooyut rek sangu ga mën naa bañ a baax. maanaam poqutaan mu bàyyi ko xel, béréb la bu ruqe, bu deful ndànk ndox mën na caa bañ a àgg, kookit na ko bàyyi xel raxas ko bu baax bomb ko. am nañu yàlla bind ñoo xam ni am nañu ndombay baat, loolu it ñu bàyyi ko xel ba di mën a raxasaale ba lépp tooy. ci suufu wóom yi it naka noonu nit ki mën na toogin goo xam ni foofa mën naa bañ a tooy, na ko bàyyiwaale xel. diggante baaraam yi loxo yeeg baaraami tànk it na ko xallil ba ndox ma mën a àgg ca biir. naka noonu it am nañu sun borom bind ñu doon borom yaram, maanaam dañu am yaram lool. ñooñu nag am na ci seeni cër yenn béréb yoo xam ne ndox àgg fa du yomb, waaye nu bàyyiwaale ko xel ba dugal ca ndox ma ba mu tooy xépp. su fekkoon ne nit kuy sangu la te mënuta bomb ci ginnaawuk boppam, lu dul ni njàmpe rekk la mën a am, su boobaa mën naa wut morso mbaa mu wut serviette tooyal ko ba mu tooy, jëfandikoo ko ni ñuy jëfandikoo njàmpe, maanaam bomb ko ci digg gannaawam ba yaram woo wépp tooy. loolu mën naa nekk su fekkee ay loxoom mënuta àgg ci digg gannaaw gi, loolu mën naa nekk. kon loolu mooy sangu farata bokki jullit yi. noo ngi ñaan sunu borom tabaraka wa taala mu boole ñu defal jàmm ci adduna, boole ñu defal jàmm yowmal qiyaam, defal ko mboolem jullit. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.